mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi leen di safoo di ndamoo di tiitaroo mais di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq ci ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yal na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew julit yàlla moo am yërmande yal na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom ayca mbégte lay doon toujours ak contentement suñu waree jàkkaarloo ak yéen di leen wan li nga xamante ni mooy actualité njabootu làmb ak lépp loo xamante ni fii la leen di neex ci biir Pokola TV tey nag ku ma xool xam ne maa ngi fi nga xamante ni mooy Tivaouane Peulh c'est fi champion boo xamante ni gis ngeen ay combat am ni muy demee day dugg di génn te heure bu ñëwee def jaloore macha allah ñu gis heure bu toogee day toog benn diir bu yàgg soo ko génnaat problème adversaire lay doon lan lay doon bi mu njëkkee dugg génn dafa ñëw ci digganteem ak nga xamante ne mooy fils de Samba Diaw wanewaat boppam indiwaat bëre jékki-jékki laluwaat ñëwaat ci nga xamante ne mooy fils de Fodé bëre ndaanaana champion ñëwaat wanewaat boppam defaat beneen révélation tey boobu ba léegi dégguñu ko avancé mi ngi dugg day daw adversaire yi wala adversaire yi ko ñemewul ñu waxtaanee ko rek Aïcha maa ngi lay nuyu mbër bu baax di la waaw ñu ngi lay fay di la siyaar di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax du nuyuwaat waa dëkk bii ñu nekk muy Tivaouane Peulh di leen siyaarawaat di nuyuwaat sunu waajur bu góor ak bu jigéen ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax di leen santaat bu baax di leen gërëm di nuyuwaat waa Tivaouane Peulh ñàkkorob Daaru Salaam Daaru Cubu zone 7B bi ñu ngi leen di nuyu ñun ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di nuyuwaat fii nga xamante ne fii leen dëkk muy Sokabek muy latrik bu xonq bi bu ñuy génn bu ñuy ñëw esa dañuy xonq cur bu ñuy ñibbi si waat dañuy xonqaat cur ndax ragalun loolu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu suñ papa yi di nuyu suñ yaay yi di nuyu suñ mag yi di nuyu suñ raq yi suñ jarbaat yeeg ñëpp ak ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ne chaque jour guddeeg bëccëg suba ngoon ñi nga may fekkal ku mu dem ñi nga may bàyyal ku ñëw fekk ma ak ñoom maa leen di santaat bu baax a baax di leen wax ne gars yi siyaar naa leen bëgg wax naa leen waaw milieu baan la nay daw rek billaay noonu la demee non mosuñu tàppet loolu waaw pa taalibe la ñuy gée gan jël waaw Aïcha bi ngi noonu ginnaaw bu ñu nuyoon teg mbokk internet yi ba pare Mame Balla lan moo tax sa combat di jeex Mame Balla ñu jékki-jékki gis ko mu réer bëre bi nga xamante ne moo nekk ci moom li nga xam ne mooy làmb lépp mu ngi ci Mame Balla parce que heure boo ñëwee arène nationale dañ koy gis ci yow mais lan mooy problème. waaw problème bi du dara adversaire yi la rek mais du Mame Balla ndax Mame Balla moom toujours pare lay dundee ndax chaque jour léegi nii sax soo ma joxoon avance léegi damay bëre ji même bu dee làmb ji suba la mais adversaire yi ñooy daw rek ñooy am lu ñuy xalaat. avance yow est-ce que tamit amul adversaire yoru man ruuxuma benn adversaire adversaire bu ñëw baax na déggoo maa ngi tooñ ba gars yi barki Demba Ndiaye di leen wax gars yi neen doomu Tafa Gueye bi bëreegul benn combat arène bu daanu woon suba bu ma ko joxee ma bëre. wees. waaw xaw ma wees xaw ma wis. mbër bu jantal. déggoo ma kooku wis la bëggoon tuddee boppam wisu la bëggoon tuddee boppam wees. waaw. si dégg moom ci lan nga ko war a ñemee noonu ba naan suba ma jël. non du man ak moom mais dama lay wax ne la maanaam comme départ gul sax mais bu ñëwee ma jël ndax adversaire yi fi nekk dañuy bañ dañuy daw dañuy ragal gars yi dëkk la micro nga wax ni yomb na de mais di géew baay problème ba wala jël avance mbër mi mooy jafe waaw te su ma àndee gars yi ni ba gars yi xonk cur nii la rek bi jàpp leen leneen la ñuy def de mais du loolu de billahi. mais ñu gis sa dernier combat macha allah sa digganteeg fils de Fodé dëgg la xam nañ ni Mame Balla champion la mais fils de Fodé moom gëmuñu woon ne sax mën nga ko egg fenn fi parce que nee nañ la doomu mbër jàngil bëri yàgg des na ko ñam combat boobu wàccaay na la dem. waaw métti na trop ndax dañoo jóge ci làmb dañoo toog 5 ans bëreewuñ ñu ñëw gis adversaire boo xam ne dañ ñu koo jox même pas 1 mois ay 25 jours yooyu ñu jël ko wane ci suwaat suñu bopp fils de Fodé jóge ci défaite yaakaar naa
ñu ne ñu Fils de Fodé ngi nii ñu jëlaat ko mais loolu méttiwul ndax jàpp nañ ne ñun fi ñu jaar ci mbapat moo gën a métti sax arène moo gën a métti arène ñi ma daan mbapat daanuma leen sax arène mais tey jii bu adversaire ñëwee muy Fils de Fodé dañ koy moom itam mu champion bu mag làmb xàmmee ko ràññee ko mu nekkaat tamit doomu mbër kon tamit ñu ngi koy encouragé di ko joxaat wàccuwaayam di ko wax ne na takkaat daal yi rek làmb ngi ci kanamam waaw yàlla may ñu ci ndam suturaal ñu ci loolu dong la mais du leneen lu dul liggéey ànd ceeg samay raq yi waaw mooy loolu di ko ñàkkante di liggéey waaw. adversaire bi nga daan est-ce que xamoon naa ko ndax bi mu bëree moog sama grand frère ñoo départandoo Mamar Tall maa ngi koy nuyu waaw di ko siyaarawaat bu baax a baax moom champion bu mag boobu Mamar waaw ñoom ñoo départandoo woon waaw. sànq yaa ngi laal mbapat mu mel ni yaa Boy Faye am na fu ngeen laale woon. waaw Boy Faye laale na nag li la teree bëri jaaxal ma de. waaw mais loolu du dara gars yi ñooy daw rek barki yàlla Boy Faye bëri nañ ma daan ko même bul laal mii sax. yàgg bul laal daan naa ko wër na ma ndoom ma daan ko mbapatu ba Seras Boy Faye mbapatu ba Seras waaw boobu Aliou Seras mu nga fa moo doon bëri ci luur bi gars yu bëri am na fu ma jaar ak ñoom de avant arène ñu ñëwaat arène moo confirmé waat ko moo tax làmb ji dafa neex léegi da ngay fay ay journaliste sax wala nga fay ay kii sax ñi lay waxal loolu dafa yomb de. ban journaliste lañ fi fay yow muy wax. am pa gars yi gisoo gars yi doomu tafaagee bi rek gars yi gisaguñ ko mosuñ koo gis. mais kooku doomu champion la kooku faaw mu am coow. déggoo li ma doomu champion la ñaata doomu champion fi nekk te amuñu coow. waaw moom def na bipulam dem na bàyyi booy bi gars yi bàyyi booy bi runge g ci pa taalibe bi waaw ganjël bi na gars yi bañ koo waxal di ko fay moo gën gars yi di ko comme noonu yaa ngi dégg wala gars yi wàccee ko sax mu dem ci babi yi di babi waaw di g xam nga jeton wala muy g bul juróom wala bul fukki dërëm. yaa ngi woon xeex nañ moom xale bi ñuy jeton moom daa jàngi xeex fii ñaata mbër fi jàng xeex te boo xàccee ñu gëmm ana xeex boobu ana xeex ban jàng dama ne la Gris Bordeaux Ama Baldé jàngiwul xeex te Gris Bordeaux daa jàng xeex boo ñaa ngi nii daa jàng xeex te gaa ngi koy bëgg a rey waaw wala déet kon loolu ana xeex ba dama ne la gars yi nañu jee pa taalibe moo gën loolu. da nga bëgg ñu ba pat daal xale nañ voilà nan rayante lenn ma gën a naqari ci làmb ji muy gars yi nga xam ne dañuy fay journaliste yi ba pare booy yi di dem di yóotu grand frère yi booy yi nan runge jaar ci booy yi ñun booy yi nan lekkante rayante que le maire gagne morgo bàyyi nii waaw kuñ ci kii rek comme noonu ñu suuli la ëpp naa def waaw mais dem di jëli ay paak yooyu noonu nan ko bàyyi ñun ay xale lan grand frère yi mun noo def li ñuy def ku ci mel ne ay Gris Bordeaux def li ñuy def ku ci mel ne ay Balla Gaye def li ñuy def yaa ngi dégg ñun booy ñu ëlbatu ko bëre ñaari combat ñetti combat yootu ñooñu. mais léegi làmb li ñuy wax rek du maste da bante la te tamit grand yi ñuy may chance booy yi dañuy prouver rayante ñu may leen chance. yan booy lañ prouver yan booy yéeg si kaw yëpp. yan booy yi ngay yéeg ci kaw yëpp kan moo mu ci ëpp victoire kan moo ci mobiliser lu mu mobiliser wul ah tey jii da ngay daan benn combat micro yi dëkk la micro yi nga fay benn journaliste mu mën a wax di la waxal. bàyyi fay kenn fayu ñu. maa ngi nii jël si la te fayoo ma te yow li ngay wax bëriwul say sort. dëggal ma xamul tax dama dul fay kenn man lu may am lu ne maa koy defal nii sam bopp. mais léegi làmb dafa ànd ak coow léegi làmb ànd naag xaritoog journaliste léegi ànd naag xaritoog promoteur yooyu yëpp ci làmb la bokk. waaw bañu ma loolu ndax am na journaliste yoo xamante ne maa ngi ñoom ñoo foowandoo mais musuma leen a corrompre musuma leen a wax ne leen comme noonu waaw wala déet non dañuy fay barki Serigne Touba Mbacke dañuy fay. waaye yow gars yi di fay ñaata waaye bu ma wax loolu waaye nag am na loo xamante ne nan ci def code rek waaw. ñu fay booy. billaay da ngay gis mbër mu sax bëre ba mënatuloo dem mu dem dooni journaliste di jàng di booy di ko fay di ko neexal muy wax pour génnee leen pour lan loolu. loolu am loolu fii Tivaouane Peulh amul journaliste sax bu nekk mbër waaw fii nii ay zéko de égaata fi ne. ay billaay wallaay. déggoo li moom. arène nationale ragal la. barke alxuraan dañuy gànjal ba léegi g égaat ba léegi
billaay wallaay. mais nga jógee ci Fils de Fodé boobu ba léegi dégguñu la ci dara promoteur yaa ngi lay woo. waaw promoteur yaa ngi wax nag moom mais dañuy wax du tagee ci sama côté de. ay yan adversaire. waaw gaa yaa ngi wax daal mais am na ñoo xam ne ay tapet lan dañ leen di wax léegi ñu ne waa xaaral ni Père Max Mbargane boo demee laaj ko ne ko ñaata adversaire la ñaata avance la delloowaat loolu garaaw nañ ci def code maak Père la ndax ko ñaata avance delloo booy di daw. waaw ci ikiriyam am na ñaari boo yoo xamante ne yaakaar naa contacté nañ leen mais dem nañ ba ci biir ñu delloowaat avance bi. te bëriwuñu ak yow. waaw mais li ñuy ragal si yow. man de loolu nga xam ne boo bëree 5 ans ngay toog soo ko bëraat. barki alxuraan man nga xamante ne paala ah nan ñoo ñu bëre rek neexal ko kala meer gañ billaay. mais instant bi boo doon lim say adversaire potentiel sa xel ci kan wala kan ngay bëgg. fu ndool ni man yegg na barke yàlla yegg na ndax 13 combats laa def 11 victoires 2 défaites booy kan moo ko ci am nan nu wax rek booy kan moo ko ci am ah toog naa 15 ans laa la wax toog naa ko laaluma suuf daanuwuma ban booy ko fi def booy yëpp daaw ak daaw jéeg lan daanu yëpp ñi ñuy tudd fii yëpp ñu yuuxu nii di rëy làmmiñ ñi daaw ak daaw jéeg lan daan lan fi dugg ñu dékk leen ni micro di wax ci ñoom da mooy problème bi nag ay jël avance bi ñu bëre ko. sama xel ci ñim nekk bëri na déggal ma man lobby boobu Arafas Liss Ndiago lobby boobu laa bokk te ñooñu dama leen di may loxo sax jukki leen ñu ñëw. yaa ngi doog a laal làmb na. déggal ma lobby boobu laa bokk te ñooñu maa leen ëpp ay victoire maa leen gën a néew yi defet teg ci mais lan mooy problème bi mooy kumba am nday ak kumba amul nday la làmb loolu lay doxee léegi bu dee làmb loolu lay doxee rek nan ko bàyyi kumba am nday la ak kumba amul nday léegi gars yi xoolatuñ sax làmb ju neex làmb sama xarit la ñuy tëgg kii sama xarit la kii sama xarit la mais xoolal nan ñëw ñu zeegaat. adversaire yaa ngi lay déglu. billahi. microphone lañ koy waxee chaque jour adversaire yaa ngi bëri ñu may wax. déggoolu ma gars yi man ci lobby boobu laa bokk ndax 13 combats laa am ci 11 victoires 2 défaites loolu dong laa am musuma match nul musuma ñëw sax sama combat bi gën a yàgg ba gën a yàgg su ma juumul 3 minutes la te matul sax 3 minutes musuma ñëw di yàggal amateur musuma ñëw di yàggal kii seetaan si musuma ñëw di yàggal journaliste yi dama ñëw def li ma def dem sama yoon. lobby boobu am na ñeneen ñi fi nekk déggal ma lobby boobu waxoon naa ko bi ma daanee Fils de Fodé yaa ngi dégg bi ma ko waxee nee naa leen Pokola na ñëw ñu bëre waaw wala déet waaw na ñëw ñu bëre ma feeñal ko secret bi nga xamante ne loolu lay bañ ma def ko xam nga na mbaam du arrière te day arrière bu boobaa. mbaam bi bu ñëwoon nga arrière. déggal ma Talfa sax dañuy xool ndax fu mu dool nii moom ci ay defet la tegle day daanu rek làmb moo neex rek mais heure bi waruñ ko woon a boole sax ci course bi. muy gamer mi ngi game ba tey. kala game barke alxuraan tapet la waxoon naa leen ko ba ci Zarko mi sax waxoon naa leen ko bi ma daanee Fils de Fodé nee naa leen Zarko mi na ñoo ma feeñal ko Sadio Sang ku commencé feeñal seekaram tapet la yuuxu rek la mën leneen lu dul yuuxu du ko def. déggali ma faruma géejawaay ñoom ñaar suñ duggee ci géew bi yàlla nañ deewandoo ci biir làmb ji ndax faraluma kenn ñoom ñaar bu arbitre di waay sifle yàlla nañ bokk dee ba xam kenn laa faraluma kenn mais dama ne la am na loo xamante ne nit da koy bañ ñun ay jàmbaar lan ku bëgg làmb yu neex da ngay tëgg ay jàmbaar da ngay tëgg ay xale da ngay bëgg ay gaynde mais làmb ji léegi kumba am nday la kumba amul nday yaa ngi dégg gars yi nan ñoo ñu bëre kenn du ci daan nit yóbbu ko sa kër kenn du ci daan nit jaay ko kenn du ci daan nit luwe ko nan ñoo ñu bëre yaa ngi dégg te gars yi dama leen di wax de boo leen ma bañee tamit yor naa fi ñetti raq yoo xamante ne nii ñoo gën a danger. ñan la. barke alxuraan ñoo gën a danger fuuf. yeneen mambaala am na ci wàllu. déggoo ma yeneen yu gën a tàng mambaala moo fi ne. te dañuy ñëw léegi ay xale lan billaay wallaay ñoo ma gën a dof fuuf. xaaral ma làmbaatu leen ba xam fan la ñuy mujjee.
yooyu amuñu xel dañoo dof yeneen yi dañoo jël bi yeneen day gën a métti si ñoom de barki alxuraane karim Talfa Pokola yow da ngeen di xalaat ñëw leen barki alxuraane yow Pokola yow dawoo dërëm boo ñëwee ñu waaye dañ lay fooyee barki alxuraane karim bu ñëwee rek mu xam ne dawul jàmbaar barki alxuraane karim Pokola ñun tëli bu xonk bi dégg nga VDN bi bu ñu fa awee luñ jël luñ fa fekk ñooy borom moo yow VDN bi ñoo xam moom billahi gars yi ñooy xalaat rek barki Serigne Bamba ñu ñaa pare bu yàgg te gone xam nañ loolu de waaw alias Saka dëgg lañ dëkk Tivaouane Peulh waaw musul xalaat arène nationale lañ dañuy jooy gars yi ñooy daw de ñun par nañ de tey avance bu ñëwee ñu fanaan ak moom parce que leeru alxuraan ragaluñu benn mbër amul benn mbër bu ñuy xalaat ci àdduna ku ñëw ñu jël waaw man lii sax laa gën a soxla borom dër mi daan yi kooku laa bëgg a jàpp rek géem ko mu gaaw kan booy jaamu gën waa jaamu gën xam nañ ma fi yaa pëndaxu poobar bi xam nañ fa lay tëmboo xam nañ bu baax yow sim nga lépp kenn du la wax bala ñaayaay ne yàq rek la ñuy def surtout ci mbéy billaay wallaay fu ñu jaar yoon la. mi ngi noonu toujours yaa ngi ak waa Tivaouane Peulh lan nga. waaw ñooñu noonu de kuñ ci jox ñu jël waaw ñun moom amul xalaat waaw sarax ndongo rek mbaa mu jël ak dooleem waaw ñun bañuñu kenn ku ñu am jël maanaam fii ñu dëkk nii ragal dëkku fii maanaam ñun dañuy waaw nay mboole rek li nga xamante ne nag man maa ngi koy wax mi Mame Balla mii ngeen di gis borom jaal bi maanaam dafa nekk mbër boo xamante ne nii maanaam amul benn mbër man boo ko mën a tëkkaleel fii si làmb ji si arène bi waaw c'est parce que man dafa am fu mu ko teg mi ngi entraînement mi ngi def li mu war a def yaa ngi dégg nga li mu la wax si ay victoire ban booy nga mën a gis fii ñu ne am na victoire yu toll ni mu am ñun daal li ñuy wax daal mooy lenn daal gars yi daal nañ pare te xam ne ñoo ngi seen kaw waaw buñ bëree dinañ bëre buñ bërewul dinañ bëre waaw mafia bi taxaw nii ngay gis nag ñooy mafia pëndaxu power bi avec Mame Balla rek ñu dem waaw doo xool ñun tàppate ñu loolu day daw rek du mës a am arrêt. dañoo sonn dañoo doyee si ñooñu ko amul tur duñ la jël kii mooy borom jaal bi ñëpp a ko xam borom pikk bi parce que yonent bi moom rek la ñuy topp ñu beneen mbër. ok. Aïcha su ma sañoon ñoom ñëpp dañuy wax parce que namu nañ arène nationale mais lan ngay tàggatoo rek sant gërëm ak waa waaw comme géem si ginnaaw damay géem ba géem si ginnaaw man Talfa ma ñuy yaakaar Talfa du mbër bàjjan barki alxuraani karim Talfa tàngul ñaangul xam arène lan lañ war a bàyyi kii doomu mbër la papa yi mu mbër la ñu mbër géem la rek danaa dem ba yaa ma gën a xam te ne man damaa doon pour mbër jël fajar yeew jaay sa doole jaay sa leer ñi ñuy xëy wuti dërëm nga wuti doole yow ba am ko xeeñ xunu yaa ngi comprendre kon yooyu ñuy def war amul sens quoi kii papa mbër la yaayam mbër la yooyu noonu dafa war a jeex ndax kii daa yeewu 4 heures du matin di ko jaani si beñ bu métti trop mu koy def journée 3 fois kon lam war na ko delloo ñu ko quoi yaa ngi comprendre ay Talfa ay Pokola kan lañ fiy dégg Boy Diop ñaari combat la taxawee wax leen rek 11 combat la taxawee ñaari victoire 10 benn match nul kan moo ko daan Mor Kankang moo ko daan est-ce que yaa ngi comprendre kii taxawee ñaari combat. mais Boy Diop dafa bëri coow mën a bëre. coow bu dee am ay support déggoo ma bu dee coow Soga bëgg la fekk baax bàjjan xool sama xar kanam boo ma wanee télé doomu jàmm nga ne yëpp xam nañu maag si ñoo dëgg na doo A ba 0 mbër rek nga mën a doon di nga nit boo aptee di jaay sa doole di wut nit ñi dañ laa war a gëstu jàppale la bu ne kii doo papa mbër la yaayam mbër la nañ ko teg loxo mu dem fii gars yi dañ lay jàpp ñoo di teg la fee doomu Safa Gueye kañ la barki démb la toolee ko topp Brisili ko gën a tàng Brisili moo ngi taxaw 22 combat benn defet la am 22 Brisili kan moo ko daan Xaarim Njaay numéro 2 te jël bi sax leeru ah di nga lamb dañuy bàyyi yooyu sa lamb soxna si dañ ko moderniser def booy yu tolloo doole ñu jàppante mooy yëfu jàmbaar guerre la ku mën sa morom comme Mame Balla li mu wax rek armée yi soriwul moom bañ na ko ba fi mu dëkk ak gaalem ak armée 0 mètre buñ ko rayee dañ koy suul barki alxuraani kan buñ ko rayee dañ koy suul tey ji bu taxoon Pokola arrière pas Mame Balla bàyyi naa ko àdduna ak àllaaxira arbi ne prix mu arrière sama mbaam nii mu arrière pas bàyyi naa Mame Balla jox ko Talfa bu fekkee Talfa du maam mi wuti parcelle yàlla na ma safar jàll de da koy dóor ba mu daw du ko daan de da koy dóor ba mu génne stade bi xanaa woo tàng-tàngul ak ñi tàng bokkul am na ñoo xam ne ñoo tàng-tàngul waaye tànguñu
man sama mbër bii rek bu jàppee Talfa xanaa bu jàppee Pokola defaral ma ko Baba Yële bii rek bu jàppee Talfa defaral ma barki alxuraani karim bu jàppee waxuma laa ñu naan ay maam baal la. surtout loolu parce que am naa fi révélation boo xamante ni moom tamit macha allah mi ngi ci mbapat yi te xam naa ne day ñëw arène nationale kooku buy ñëw arène nationale man maa koy ngeeb. waaw maa ngi ne yaa ngi woy tam bërgay bilaahi xam nga maanaam booy sax dañoo baax sax di tànn ay adversaire mais pour man kii war na Seydina Mouhamed lu ma tànn adversaire moom xam na ñun bu dee wàllum jaamu yàlla kenn daax na jaamu yàlla jaaxa jaa ngi nii dañuy jaamu yàlla ba xëy dee lii la moor ko ragaluñ dee de maanaam tekk wan la yoon bëri mën nga ay coow amuñu coow ñun pëdëxu poobar lañ ñu sa force ñu suukar xorom lañ sa force loo bañ ticin dañ ciy dem Pikine kii nu mu tudd sax fi sa foore la ci doon wax poids lourd la ñu jàpp ko nax ko Samba Diaw noonu ko nax ko góor gi étudiant mosam defet ñoo ko njëkk a jox defet saa ko daan jëlu bu rëy kon maanaam ay boo jógee boo sax ay booloo ñooñu kon maanaam ñun lamb dañoo war a jox suñu cër suñu wàccuwaay ndax bu dee xar rek barki Seydina Mouhamed kii xar na bar xaral raw lamb def na lépp lu ko war mais maanaam dañu bàyyi tànnante kii ñu ñoom force biir ñu war a mën a xaalis yow ay Pokola Talfa moom jaalam boobu du jaalu xeex jaalu tapel la xool jaal bi ba nga jaal bi xam nga jaal bi bokkuñu bii yow koo xam ne da ngay xeex di xeex kenn fay la ak nga xeex ñu lay fay maanaam wax ji àll bi yaatu na wax ji nii rek mais bu ñu weesoo nii barki sëñ Fallou Mbacké yow man ci la baaxal ma leen jàpp dañuy xaar ay déclenché fi ay zargo ni ñu jël ñu bëre gaan dañu war a bëre barki Seydina Mouhamed. Fa yow damay ñëw indi la émission à part même la ngay tàggatoo temps bi mi ngi dem yaa ko gën a xam tey yoruma lumière. waaw ñu ngi santaat rek gërëmaat bu baax a baax di nuyu ñoo xamante ni ñoom ñooy jàpp sunuy làmb bu baax a baax ku ci mel ni sama yaay Oumy Diatta maa ngi koy sant bu baax a baax di nuyu Aziz Fall di nuyu Naar di nuyu Grand Serre di ñaanal nag booy yi nga xamante ne samay booy lan samay rakk lan ñu ngi ci biir kaso bi ku ci mel ni Habib ku ci mel ni Belel maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax ak Balla Gaye ay Sambali ay Maas ay Bouba Diop yaa ngi dégg di leen bàyyi di leen ñaanal ay Baba ak booy yi nga xamante ne ñu ngi Tivaouane Peulh benn baraak Malika montagne boo yëpp maa leen di ñaanal képp ku nattu tegu ci sa kaw rek yàlla suñu borom teggil la ko di wax ne gaay ak sama grand Baska maa ngi koy sant bu baax a baax nag moom tam day sontu ci samay combat da ciy sonn bu baax a baax di santaat sama mafia Aliou Seras bi muy waa dibiteri ba maa leen di santaat billahi waa dibiteri gauche droite chaque jour su ma jógee entraînement bañ na ko ba ñoom ñoo ma jël en charge su ma jógee entraînement fa laay dem ñoom may lakkal yàpp bu bari jox ma lekk maa leen di sant bu baax a baax di jiital nuyoo bi nag ci Motombo ku ko xam-xam ngooye ko Pikine muy jàmbaar yaa ngi dégg mais tamit sama kilifa la sama grand la sama xarit la ay nit ñoo yëkkatiwaat sama jëmm ji door ko ne xeebu naa torop mais ñu yëkkati ko dénk ma ko muy sama grand di sama kilifa di nuyuwaat sama grand Malaw Seras di ko ñaanal ci làmbam ji mu jëm yàlla may ko ci ndam lu sedd guy waaw maa ngi koy ci ñaanal yàlla ndax tey jii su ma demee ba bëgg làmb Momar Tall la ak Malaw Seras maa ngi leen ciy sant bu baax a baax bu mu benn nit xamee ñoom la di santaat nag samay doom baay di jiitalaat nuyoo bi ci Mamour mi nga xam ne mooy suñu taawu kër maa ngi koy santaat bu baax a baax ndax yegg toll na ma foo xamante ni fu ma papa di toll la yaay di toll mag di toll rakk di toll ndax moo njëkk a jël doomam tuddee ma te aw ma dara mënu ma dara mais maa ngi koy santaat bu baax a baax du nuyuwaat nag waa zone 7B bi muy ñàkk-ñàkkorop Tivaouane Peulh Daaru Cubu Sokabek mbënd ba kër Manam Mbeng ñëpp maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ne gars yi ku ma ci jël mbër mu ci dëggal boppam rek na ma jël ma ñuus ko mu jeex loolay wax ji. Aïcha mi ngi noonu. moom mooy dof. waaw dof baa ngi nii xaram ma ndamba yàlla tiso laka sa puddo man laa nuyee gars yi dof baa ngi nii ku la ñaayaa nii sama ginnaaw borom jaal baa ngi nii rek waaw
Baay Faal borom jaal baa nii buñ ragalee rek dañoo tooñ war na sëñ Tuuba fu mu xonkee lañ dëkkee wallaahi azim buñ ragal dara gone yaay nii ñoom ñëpp a ngi nii golo ñaa yaay nii sëtu cumbay ma fi yaa pëndoxu power bi 5 étoiles ñoom ñëpp a ngi fii daf leen nànk rek ngeen jël champion bi mu ngi seen kanam waaw seen retour incha allah ñu ñëwaat arène nationale ñun dañoo miin arène nationale ndax sa dox arène nationale lañ ngaa yor waaw arène nationale dara jaaxaluñu fa war na sëñ Tuuba waaw ñuy indaal ay pëkk borom pëkk baa ngi noonu waaw combat bi di ñëw solo gan bi laa la rocci benn bëñ bi la waaw billaay wallaay tañaat laa koy roccee 1000 francs rek Aïcha mi ngi noonu kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi dégg loolu noonu ngeen bàyyi xel que di nee naa leen mbër la champion la parce que heure bu duggee arène nationale macha allah day wane boppam mais maa ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi fii ci Tivaouane Peulh di leen kontaane bu baax di leen jox seen wàccuwaay direction